بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمة أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا، وأسأل الله العظيم الأكرم فوزا بما رمت وما لم أرمه، وكونها باب الوصول للخليم وباب كل طريق من قديم. waaw suñ Cheikh laaj bii de am na solo lool. waaw sëñ Masamba radiyallahu taala anhu lim jot a fekkee ci jumaa ji moom am na ci ay taxawaay yu rëy yoo xam ne yu fasantikoo la nga moom yàlla da ko moo ñaale pëstéef moo teel a bëgg sëriñ bi ci jeex tàkkam ci léppam te mu jeexal ko ci biir sëriñ mag bi radiyallahu taala anhu. moom Cheikh Abdou Machar yi dox ne laa ayba fiihi siwa taqwal ilahi wa ixdaamil xadimi bila manni wala saani. maanaam amul benn ayib lu ragal yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa boo xam ne nag du ci yokket waaye du ci liggéey dara ba gis ko. moo tax ni mu liggéeyee sëriñ bi ci jamono ji mu fi nekkee ñu koy gis ba ne ba mu fàddu suñuy bëttim taxawaay bu rëy boobu la ci am ca jumaa ji ak ci kaamil yi ak yu mel noonu. mën naa ci limal ci taxawaay yi benn par benn. xam nga jumaa ji ku baax ki radiyallahu taala moo ko woote woon, bokk na ca woote bu njëkk woote ñu ngi doonoon 1345 maanaam sëriñ bi wam sasin la ñibbi si Tuuba. at mu ko jiitu man naa 1926 lay tolloon ci la wooteem boobu nag am na ñu woo ci magi taalibe yi. bokk na ci ñam woo nag sëñ Maam Cerno ak sëñ Masamba Mbàkke ak Cheikh Ahmadou Moustapha sëñ Mbàkke Buso. ñooñu bokk na ñam woowoon ci jotaay boobu. mooy ci leen sëriñ bi digal nag ñu taxawu jumaa ji sëñ Maam Cerno jiite ko. ci la wax ne ko nag sëñ Moodu Moustapha mi di sa ndaw sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ci fale ko sante woon mu war a xiblaal jumaa ji. mu waxoon ne sëñ Masamba ak sëñ Fallu dañ dem ca ndokk ca carrière ba xakkate. kon noonu la ci teel a duggee moom ci liggéey bi. ci woote bu njëkk ba sëriñ bi sant na ko ci ab liggéey, waaye liggéey boobu tim ginnaaw bañ demee ba jumaa ji am ndokk am taxaw bu Cheikh Moustapha ñëw si Masamba taxawaay bu rëy boobu moo taxaw woon. ba mu toll nag ci taxawalaat jumaa ji si Masamba am na ci ay taxawaay yu rëy yoo xam ne am na ci. bokk na loolu la ci jiitu ci loolu gasu raay bi rek bokk na ci mbooloo mu ci gënoon a fis. mbooloo sëñ Masamba radiyallahu taala amoon nañ ci doole lool yàlla teeloon na koo may ak mbooloo comme ni ko suñ changewu di faral di nettali suñ Moussa Doxa di ko nettali ngir ne dëkk boo dem dana fa am ak ñoñ. léeg-léeg nga dem ci dëkk lépp di ñoñam comme ni ko suñ Moussa Doxa di nettali jële ko si suñ changewu radiyallahu taala anhu. kon mbooloom taxawoon nañ lool nag ci gasu raay ba. am na sax ñenn ñi jiitu woon liggéey ba ku mel ne sëñ Moussa Ndiaye ci jiitu woon liggéey bi la ab taalibeem la. boo demee ci téere bi nga xam ne waa kër Cheikh Ahmadou Moustapha bind nañ ko ci sëñ Mouhamadou Moustapha tuddee ko alkitaabul marjaan, gis ne am na bis boo xam ne sëñ Moustapha ñëw na fa sëñ Moussa Ndiaye moom la waxal neen boo leen demee ba seen bisu noppalu ngeen ñëw Tuuba. waaye kooku sëñ Moussa Ndiaye moom rek laa ci bëgg jël exemple ci kilifa yi la bokkoon te sëñ Masamba ak fa yabaloon. waaye bañ ne ba liggéey bi tàmbalee tim sëñ Masamba am na taalibeem bu mu indi mu woolu ñu wax sëñ Modou Guèye
yaakaar naa moo nekkoon surveillant général bi ñëw boole ko Cheikh Moussa ngir mu taxaw ko ci liggéey bi. loolu di ay taxawaay yu jëmm suñu àggee itam ca war a tàmbali liggéey ba nag moom ci taxawaayam bu rëy ba Sëriñ Massamba kenn jiitu ko fa. loolu boo demee ci wolofal Sëriñ Musaa Ka bi mu tuddee jumaa yu Tuubaa nettali ne ba Sëriñ Mbàkke Buso agsi ak waa këram ngir xiblaal jumaa ji boobu Sëriñ Massamba ak Cheikh Mouhamadou Fadal ak Cheikh Bachir ña ngi fa di ko teeru. moom lay wax ni keroog la woo Alxaaji Mbàkke Buso ak waa këram ñu mel ne géej guy duusu mu ñëw rëddaat ko koñje jublu xibla mu yeesalaat ndigal la woon ca xabla. Alxaaji Fadilu ak Sëriñ Bachiru ak Cheikh Massamba ñoo taxaw di teer bu ñëwee ba àggatim ci warati xeeru njëkk mi Cheikh Moustapha dugg na ci pax ya ñaan fa ñaan yu yàgg ginnaaw ba ci la tàmbali liggéey ba. moom la Sëriñ Musaa Ka naan Cheikh Moustapha moo laaj tureel ba layti mu jox ko moo njëkk a tabax ci bayti keroog la tàmbalee tabax jumaa ji banam fa jógee ba kook rakkam alxaaji bisub keroog bam tàmbalee jumaa ja xar baax yu rëy feeñ na fa keroog ngir waaje waaye foofu nag Sëriñ Musaa Cheikh Musaa buñ ci noppi jox na tureel ba Cheikh Ahmadou Bachir moo ko féete woon ndeyjoor ginnaaw ba ci la agsi ci Sëriñ Massamba radiyallahu taala anhu. kon ci njëkk a teg xeer wa ci bis boobu moom Sëriñ Massamba ci la bokk. loolu Sëriñ Musaa Ka indi na ko ndax nee na bam xàggalee la woo Sëriñ Massamba ak Cheikh Bachir ak Leyti Njaay meetar ba ak Masorong ñoo duggandoo ci pax ma bisum keroog aljuma daati neama. kon loolu mooy histoire boobu. foofu itam Sëriñ Massamba radiyallahu anhu daal na fa xelu mbooloo mi lool ndax dafa am ku ñuy wax Alxaaji Bamba Sàmb dafa aju woon Màkka ginnaaw ba mu ñëwee nag indaale ay barkeelu keroog indi ko ci bis boobu nekk koy jox Cheikh Moustapha ci njëlbéenu liggéey ba. Sëriñ Moustapha boole ko ci liggéey ba ci la ko Sëriñ Massamba ne ko daa yow de am nga xar baax ndax demee na lii de dana làmboo wax yi Sëriñ Tuubaa waxoon ne wa jaal bihi daariya kal madina barakatan wal kaabatal masuna yi nga fi indi tam jóge Makka ak Madina fii la Sëriñ Tuubaa ñaanoon ne sama kër gi nanga ko def mu mel ne Madina ji barka ak Kaaba ga. Sëriñ Massamba ni ko am nga xar baax ci waxe Cheikh Bamba jëwoon na lépp ay baax wa jaal bihi daariya kal madina barakatan wal kaabatal masuna. ba liggéey bi tàmbalee tim Sëriñ Massamba ko amoon taxawaay la ci liggéey bi ci ay xéewalam yaatu yoo xam ne daan na ko fa faral di joxe ngir tawam gu rëy googu nga xam ne bu masaana ñëw sax mu wecc ko loo xam ne mbooloo dañ koy mën a jëfandikoo. maanaam sax maanaam xisa boobu sax ñuy nettali fekk na loolu fa la xewee woon te ñëwoon indi ab gàtt wala ab jur mu wecc lu ko loo xam ne mbooloo mi dañ koy mën a xéwloo ñëpp mën caa sant bu baax a baax ñu banaana jooju mu wecc lu woon joxoon ko mbooloo mi. moo taxoon boo seetloo baax marché Sëriñ Musaa Ka yëg na moom danaan faatoom gi jumaay Tuubaa moo ko gën a yëg. gis naa ko moo ko fa yu wuute dafa wax ne yàllante yow nga ba fi Cheikh Massamba jumaa yi Tuubaa jooy na ko mook barab ba ko jege woon jumaa ji la daan ko dundal lool dundal yu am solo yaakaar naa fa leen foo xam ne dafa wax ni ronko ñi islaam yor na tey fa Tuuba jumaa ji yëkkat na ci baatin booba ci bii kat xam nga jumaa ji àggugul waaye taxawaay mburi
ak wéttali mbooloo ma ak daan ko dundal ci xaside suñu saaka ne ko deeti jàngale xasaay Tuuba guddeeg bëccëg di wër barab ba booba li waaye ne positif bi mu ciy defoon rek ci jamono sëriñ bi da ci def ba mu ko gisatul ci bëttim muy fa ko sëriñ bi tegoon ci jumaa ji ci xeer ya ba liggéey bi tàmbaliwaat itam wax Cheikh Ahmadou Fadal dañ ko yeesalaat di googu ci Cheikh Ahmadou Moustapha moom la Sëriñ Musaa Ka di wax ne mu daal di yeesalaat mbirum jumaa ji jiital te Cheikh Massamba ak alxaaji ne leen na ngeen defoon ci suñ maam Cerno ngeen fedd leet ko laxasaay te jor na yaakaar ñoom itam ñu jiital ko Cheikh Ahmadou Moustapha jiitu ci liggéey ba mu am ci taxawaay bu rëy wow Cheikh Ahmadou Moustapha sax daan na ko ñaan ngir muy nekk ci liggéey ba ngir niiroo gi mu niiroog Sëriñ Tuubaa yoo xam ne mbooloo mi bu ko masaan a gis dañu daan fàttaliku ku baax ki loolu mag ñëpp seede nañ niroo gi mu niroo ci misaal ku mel ne Cheikh Malaw ñu Dagana ci misaal ma daa niroo woon sëriñ bi lool daf ñuy wax ne sinuwul xadimi xibbuhu wiaa ulumihi shabihuhul mu'taa shabihuhu boobu moom fa ñor dafa niroo woon ak sëriñ bi lool radiyallahu taala anhu bu ko gis sa xel na yar sëriñ mag bi nettal nañ ma bu yàggul sëriñ Saliou radiyallahu taala anhu nee ba mu jógee ci bëgg xam sëriñ bi bu laajee Cheikh Ahmadou Moustapha dana ko demal xool sa baay Masamba rek te nga jege ko maanaam loo gis ci moom rek ci sëriñ bi la waaw wala waxin wu mel noonu nga xam ne moom bokkoon na ci ñi daan gën a jàngee sëriñ bi parce que mu lay gusa yaakaar naa wax na ko wax na ne xabibu cheikhi wa huwa bihi shabihu li rushdin dun qiyaadin bidimaani kon man laa meewoon tawfeex ci sëriñ bi niru ko lool fu mu toog koo gis mel ne ku baax ki nga gis loolu nag mel na fàggoo na ko sëriñ bi ba ko sëriñ bi laajee loo bëgg dana ko mel na yow ñu ne ko loolu de faat na waxal la neen mu ne ko ma jënd yi te judul loolu de sëriñ bi dafa ko loolu ci waxam fu mu toog bu jógee fa mel na moom toog radiyallahu taala anhu moo tax ku amoon taxawaay la ci liggéeyu jumaa ji si Masamba moom positifam daa xotti baax ma Cheikh Ahmadou Fadal seede ne ko ne si Masamba ku mën a sàmm li war a sàmm xamid zimaari di woon xamid zimaari wa fii al-aadi xaafidu moo tax it taxawaay boobu dem moom la njabootam gi am ginnaaw bi loolu si Modou mi fi njëkk a wut bi sëñ Mahmoudan bañ ak seen nii nag sëñ Mamoor ñu nekk am nga ci taxawaay bu rëy rëy ci àddee yoo xam ne rek saa suñu wootelee Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ba ci suñu farxa di maa ngi dégg am na mbooloo bu mu fa dante koo xam ne kenn du ci manqué ku ci manqué kenn remplacé la yooyu yëpp nekk ay taxawaay yu rëy yoo xam ne ci ñu baaxoo bàyyi xel liggéey Sëriñ Tuubaa bii la moom sax léppam daanaka da ko dugalaat ci biir Sëriñ Tuubaa Sëriñ Fallu daan wax naan ba ñu nattul dëkk bi dafa waxoon ne kër yi nattal doomi Sëriñ Tuubaa yi nañ ko nattal doomi Sëriñ Masamba yi ndax moom kat léppam da ko dugal ci biir Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ku sell ab liggéeyam la ku rafetal aw doxinam la ku bëggul dara ci àdduna la Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu hakada waaye moo tax tamit ba tey jii nag bu ñu yees la jumaa ji nga gis taxawaay bi Cheikh Ahmadou Mountakha am diggante ak ki fi nekkal Sëriñ Masamba Sëriñ Mamoor loolu lu histoire di indiwaat la Cheikh Ahmadou Mountakha radiyallahu taala anhu dafa xam te ràññee yal na ko yàlla may mu àggale liggéey bi ci ànd koog Sëriñ Mamoor Masamba mi fi nekk Sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu moo waral keroog nga gis ba Cheikh Ahmadou Moustapha wala Cheikh Ahmadou Mountakha tàmbali liggéey bi tim jox ko ngir mu ñaan ci waaye loolu tim dañuy delluwaat ci démb rek taxawaay bu rëy bi nga xam ne am na ko fi waaye taxawaay bi nga xam ne doon na ko taxawu tim Sëriñ Ahmadou Moustapha wala Sëriñ Mamoor tim am taxawaay boobu tey yal na ko fi yàlla yàggal lool te ànd ko wér te may leen moo ko Cheikh Ahmadou Mountakha ñu àggale seen liggéey bi ñu liggéeyal seeni waajur ak seeni maam ba am ci tawfeex yu kawe seen jot yaakaar naa daal lii moo leen ci li nga xam ne teewlu naa ko fi ci ay taxawaay yoo xam ne moom
moom lu wér la loo xam ne du ay diggante waaw leen lu ci nekk alhamdulilah ba alamin luñ bind la bàyyi fi luñ nettali yu wér a wér man na am yeneen nag yu gën a yaatu gën a xóot yoo xam ne ndax moom taxawaayam ci sëriñ bi yëngu woon fenn xam nga daa bokkoon ñaam tawfeex dëkk Tuuba xam nga waaw su nekkoon ci dëkk bi tim amoon fi taxawaay bu rëy yal nañ ko yàlla fayal yàlla àggale Cheikh Mountakha liggéey bi allahumma salli wa sallim ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummati ajmain